no yaalo te def ke lo ñom yaga i njege ten dara tous i njegiranta jangam naak njom koy naak janganum njom de nda koy roog xañu parce que o ñis a ref poids to kon leŋ waage de ko ñis genre muumeen ken moom wax dëgg yoqɗin den dara ɗikandeerum ka ngolal nege o drapeau mbala coupe waag a ngolalo ten nda matatiram i nda daal wax dëgg na yàlla ñakim dara njom da sant am teno yàlla olof bi nag foog ñuy jéem ci tuuti comme yaa ngi ma yoo làkk olof Mamadou TV man ci lu ma gis mun ta yàq làmb waaye nekku ne ñëpp am connexion nekku ne ñëpp am portable yoo xam ne dañuy connecté wu am na amateur yoo xam ne ay maire lañ ay paa lañ amuñ portable ñooñu soo defoon làmb bëccëg dañuy seetaan si ala kulli ali dañuy seetaan si TV yi su génnoon jamono bu ñuy bëre kon luñ def ci carrière dañ koy génnee ah TV su amoon jamono bu ñuy bëre kon lu mun a nekk archive boo xam ne dafa mun a réer nit ñi dina génn waaye man suma archive instant bi fenn rek nga mun a dox bi am ko ci lu ma foog te kooku mu ngi ba sookoon te kooku ci kooku rek laa doon dégg ne moo yor ay vidéo yooyu kon lii su amoon jamono boobu kon duñ sonn bàyyi foofu de moom wax dëgg na yàlla nanguwuma ko de wax dëgg na yàlla nanguwuma foofu nañ gën a góorgóorlu suñ biir daal organiser làmb ji jël booy teg leen ci yoon arbitre yi nag ngeen seet arbitre yoo xam ne jaan nañ ci bëre mbaa ñu ànd ak ay mbër waaye nga seet arbitre boo xam ne mosta ànd ak mbër football la gën a miin ne bëre mbaa lale la doon liggéey mbaa la lii la doon liggéey nga doon ñëw dugal ko de arbitre nga arbitre du am mbër arbitre du am xol arbitre da ngay def te yàlla tax loolu yëpp dafa bokk ci loo xam ne day yàq làmb teg dara tamit ñaari fii ay poids lu amatul fii suñ secteur yi ay poids lu amatul fii nañ tegal booy li ñuy teg ñu bëre ko moo gën léegi nga teg nekkul ne nag damay xas ñu jégal ma bu baax a baax incha allah ci kaddu bi amaanaam nga teg ay lu mat ay fukki nag nga am juróomi mbër ne ñii nekkuñ ay poids lu wàññi naa lii mun ngaa wàññi peut-être mun ngaa wàññi waaye man de su nekkoon man ma dem ba xam ne làmb ji nu mu mel nii wax dëgg na yàlla dinaa ci génn ma tegal leen ko waaw loolu tamit bokk na ci loo xam ne tamit da ngay gis mbër boo xam ne sax day jóg sax ci am formam ñëw ne làmb ji kañ jël rek parce que lu ñu teg jaral na ma ko waaye soo leen waxee ne wàññi naa rek sa yaram yëpp moraat yëpp dam nañ ko bëre nag ci ñàkk pexe waaye nag drapeau nag jarul xeeb comme drapeau la tur la am na suñ benn grand loolu la doon wax ado mu ne su demee ci làmb sax fekk la ñu teg 100 francs sax mu bëre waaye nag jamono boobu ak jamono bi du benn man daal loolu laa gis daal ne suñ ko jëmoon a lijjante daal dina baax incha allah waaw. léegi am na koo xam ne nii est-ce que nga foog ne tamit amateur yi ci boppam du yàq amateur yi ci boppam. est-ce que tamit nga foog ne du yàq la. mun na nekk mun na ñàkk nekk foofu tamit soo déggee ne amateurs yi ñoo yàq làmb ji nga ne làmb 3 heures laay organiser nga teg sa làmb sabarkat yi dem ay 2 heures di door seen dënd ba 3 heures woykat yi ñëw di woy ba 4 heures mbor dugul amateur dugul kon làmb ji su yàqoo dañuy wax ne amateur yi ñoo ko yàq waaye nag yàlla su la dimbalee bi amateur yi teel a dugg tiraasal sa làmb. mais dafa am lu ñu toll jamono ju ñu toll léegi ñu bëri dañuy dem ci kër di ñëw ne
naan demal nga xoolal ma ndax ñu ndax mbër dugg na. ndax mbor dugg na. léegi nag booy demee si kër ga di naan mbër dugg na yooyu itam sa morom bi def noonu amuñu day forcé mu ko neex. non daa am ñoo xam ne kenn rek moo leen di yóbbu ci làmb ja am na ñoo xam ne kenn nit rek su duggee ci làmb ja làmb ji fees billaay wallaay tallaay am na ñoo xam ne nag woykat bi na dugg am na ñoo xam ne nag xaaruñ loolu nañ léegi géng-géng ndënd bi rek du dem nañ waaye làmb bu njëkk ak làmb léegi ñoo nekkul benn nit ki talatuñ affaire yi làmb waaye nekkul ne amateur yi ñoo ko yàq dañ koy bugg ma ne da ngay gis sax nit yi di teg fa làmb ñi teg fii ataaya ci buntu arène bi di naan see ataaya duñ tal loolu ñu ngi ti leneen ku tam xaalis bi waaye jamono boobu xale bu góor jamono pour nga gis ko mu jóg nooraani sax problème la woon fii la ñuy noor bore rek loolu moo tax instant bi lamb ji xaa faible ci côté boobu waaye ba léegi nit yaa ngi seetaan ñi ko bëgg ñu ngi koy seetaan ne. yaa ngi bëri yi nga xam ne ñu dem Espagne waaye lamb ji champion jógee nañ ci dem Espagne. Ndiol Géant doguma la waaye Ndiol Géant semaine bu mu duggee Espagne semaine boobu Fatick la ma fekk ñoo bokk oto ba Mbour ñu ngi waxtaan ci affaire làmb semaine ba dellu su ma dégg nañ Ndiol Géant dem loolu la choisir man de su amoon doom buy bëre mbala rakk buy bëre diggaluma ko mu dem Espagne non parce que bëre bi yàggul am na alal te nga rey sa bopp fii ñaari at ñetti at nga assuré ko billaahi wallaahi tallaahi billet bi fu muy jógee pour nga dem bitim sax day yomb ci yow ana rek fii la jaar ñeneen ak ñeneen fii lañ jaar suñ mbëru séeréer yi ak ñoo amul sens boobu. saison ren bi moom saison ren bi yëpp di ma seetaan. ñëw ma wax ne bi seetaan maanaam non suñ booy foog naa dañuy dem Dakar de waaye nag wax dëgg ne yàlla am na genre làmb yoo xam ne suñ waxee suñ diggante ak yàlla rek te yàlla tax am na genre làmb yoo xam ne biir Ndakaaru ci génération di bëre instant bii nii suñ xale yi pour nga am foofu drapeau day jafe waaye nag suñ tegee ñaari catégorie ba ñetti catégorie ay 5 millions nee naan dañuy def 3 drapeau am na suñ mbër yoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi am nañ fa place gis nga buñ ñàkkee Sékou Diouf biir Ndakaaru waa sum laa la wax de buñ ko ñàkkee biir Ndakaaru lañ commencé di am problème yi poids lourd biir Dakar wax dëgg na yàlla nañ wax loolu tëddee. li nga wax sax xam na. waaw ndax li tax ma wax ne dañuy jógee Dakar di ñëw fii am na ci ay champion yu nekk dañuy jàppuwante ñun. voilà. dëgg yàlla gis nañ ne ñooñu mënuñ leen. xëy na nag li tax ñoom bu ñu déplacé wu dem Dakar xëy na ma gis si ñoom la rek. te nekkul ñàkk koo mën a leen. xëy na dañ koo bëgg waaw. wala ñu ñàkk am digal parce que nit tamit boo nekkee ci dara. mu am lu lay pousse. pour nga mën a xëy na loolu lañ am. mais gis naa fi ay champion fii. ñu génnoon ñu ko yàlla. waaye nag góor balaa ñu lay puus nga puus sa bopp soo puusee sa bopp ba nit yi xam ne yow yaa ngi puus sa bopp te jaral na la lépp
ah ñu puus la booy di jéem a am salaire nii di liggéey nii yëpp ah ku ci am sa mbër am na ñoo xam ne ñu ngi ni am paga di dimbale seen mbër nekkul ñàkk a mooy bala ñàkk a dimbal de ñàkk ndimbal amatul fii ci dëkk bi de man de moom gaw ma loolu parce que man su ma nekkoon ci bëri instant bi jamono bi nii ala kulli aali dinaa xam ko am koo xam ne ci mu ngi ci biir dëkk bi nekk suma mbokk dina am ci lu ma jàppale waaye nag suñ lay jàppale ci 1000 francs ah yow reyantel ba 1000 francs bu ñu lay jàppale noonu nga fexee suba nga indi 1500 waaye ñu lay jàppale ci 1000 francs chaque jour 1000 francs chaque jour 2000 te doo indi dara kon ku lay jox day découragé de parce que nit ki tey di soo doon bëre mbaa may bëre ngay génn sa xaalis di ma koy jox di may topp di may yóbbu ci ay sëriñ te su ma amee pour ma jox la 100 francs dina jafe ah voilà kon kooku yow lay dimbale ku fi am dara ci làmb ah yaa ko ñefeel sa bopp de ba dara yow fekk la fi parce que nit yi léegi buggatul te yàlla tax am na ñoo xam ne jël yu neex rek la ñuy bugg coow bi riira ma yóbbaale am na ñoo xam ne nag jaral na nga leen ñu génne seen bakkan yi sànni ko fale ñàkkul moyen de mbëri dëkk bi fii waaye amaguñ mbëri poids lourd boo xam ne mun na génne comme ñu seegu doon def biir Ndakaaru taxaw ne tey moom waa sum drapeau sum la porté amatuñ ko wax dëgg na yàlla waaw. léegi nag xëy na wax nañ ci yow lu bëri am na suñu waxtaan ak lu bëri yow nga yor benn champion boo xam ne ko xam ci Mama merci voilà Lamine Sarr xam nga lu séeréer di wax njogoy kooku njogoy la woon te ku attaqué mbokkam mu attaqué la ku attaqué waasum mu attaqué la su demoon Dakar tamit waa Mbasis nekk foofu ñu bugg ko neewal doole mu dugg ci waa Ndorong mu gis waa Ndorong ñu nar ko neewal doole mu dugg ci waaye nag biir sum fii waasum lay portel drapeau waaye su génnee fii gis mbokkam boo xam ne loog fii la dëkk billaahi wallaahi taala mun na jël bakkanam bi teg ko ci ba nga am li nga bëgg ngeen ñit Lamine mun naa wax ne ay morom lañ parce que magatewuñu ay at waaye wax dëgg yàlla ku baaxoon xare nag du neex nañ dem guerre du neex di yow war ngaa mun a takk say sagar dugg ci biir géej gi muy yomb déedéet waaye Lamine Sarr lu mu amoon bokk kook nit ñi man lu ma lay wax ni lu leer laa ci xam Lamine amul fu mu jaawut ak man ku baax yàlla na ko yàlla yërëm ci xaare ko aljanna ku baax su ngeen nekkee ci biir géej gi dem wax dëgg yàlla amatul mbokk man su ma àndoon ak moom ci làmb sax muy indi problème sax duma ko faale ne Lamine hee toogal ne déedéet dama koy bàyyi mu def lu muy def ba pare ñu door a toog wax nit ki soo ko comprendre doo sonn waaye ku ñàkkoon problème ku baaxoon ku laabiroon ku yaatu kooku def ma bugaloon boppam parce que Seydina Mohamed yal na ko yàlla yore. waaw ñoo bëgg rek nga ñëw si carrière Mara xam carrière nga xam ne carrière drapeau yu gën suuf combat yi nga xam ne combat soxla woon Lamine Sarr
Lamine gaynde la woon de Baye Fall Lamine xam nga fan laa ko sumulee sapo mooy mémorial luy rakki may dem lambu jooju maak moom ak Moussa Ponto ak Ousmane Kër Diène ñoo ci des demi-finale bu metti sax ci biir loolu mémorial luy waaye ndeysaan loolu xam naa ne ay 98 99 de su ma juumut parce que fàtte naa at bi waaw wax dëgg na yàlla moom fàtte naa at bi waaye mémorial rakk yi may dem la woon luy gis nga lambu jooju Baye Fall lambu jooju dañ dem ba demi-finale ndeysaan jour boobu am na suma benn maam bu fa amoon jabar nag dinaa ko tooñ tuuti nag bandi la woon ñu ngi koy wax alaaj jagabaas gis nga lambu Rofange bu ma lay wax nii ne foofu la coow bi bare woon damaa jël Rofange ay boori 4 heures yooyu ñu retourné si jaar ci pont bi dem Fatick te mémorial luy boobu damay dugg ci géew gi yàggul rek paa boobu alaa di sama maam bu ma lay wax noonu rek gàttaluma ci bunt bi ne ma bisimilaay jar mu ne su ma amoon ku ma yónni woon tey sum pour mu jël si la ma ne ko mu ne ma ko mu jël si la parce que lambu tey gi yaa ko moom yow laa gis Fatick fii te boobu mosumaa dem Fatick mosumaa dugg Fatick ci affaire lamb mu ne ma tey kay moom su ma la gis woon fii déedéet kon jàmm du am ma ñëw def su may bagage def su may débat def samp yàggul ndeysaan champion bu mag bi dugg si bu naa ma jow boobu dañ ko invité foofu mu ñëw dugg ci géew gi xool man sax def naa ne xanaa dafa doon war ndax waasum mu ngi foofu ba gis ma mu ne ma ñëw nga ma ne ko waaw boobu góor gi Senghor mu ngi samp nii Ousmane Kër Diène samp nii ma nekk seen diggante mu ne ma demal fale fu góor gi Senghor samp noonu côté boobu nga tibb ci suuf soosu nga ñëw sotti ko ci sa tey ji fi ngay toog lambu ji neex te bari woon ay poids lourd man lambu jooju bu ma def ba dem demi-finale sax man xawuma ko wax dëgg na yàlla jour boobu laa sumil maa laa mit sapo parce que am na lu fa xewoon lu bari loo xam ne boobu dañ koy côté parce que jarta wax ci internet waaw jour boobu Lamine moo daan Moussa Ponto waaye après ci biir Moussa dafa bañ ne jël li bu setul parce que daa am ñu ko caméra woon boobu caméra yu ndaw yooyu ñoo xew ñu def ko ralentir ñu dellusiwaat ñu ne combat bi setul te boobu combat bi jàll na bu yàgg bu mag Kër Diène ñu ngi bëre combat bu métti mag Kër Diène ci biir bu ñu cooy nañ dañ leen tirage ñu ne tirage du fi am kërëb Moussa Ponto def ko ndaxum ginnaaw waxaale sa soxla ñëw lal Senghor ci diggi géew gi ne leen fii bëre du fi amati parce que combat bi maak maa la min sax setul Baye Fall ma ne na yàqu de lu ñuy def yëpp a ngi ñaan Moussa Ponto yàqu làmb ji parce que demi-finale moo def te ñu ngi ma bugg a xañ finale bi maak maa la min ba noonu làmb ji yàqu waaw ku nekk tamit ñu jox ko luñ ko jox ñu ñib si waaye ci biir foofu boobu Lamine Sarr njogoy la demaat tamit bokkaat chef de l'état man région Fatick damaa ñëw foofu pour ñu jël ma fu ñu lañ doon defee qualification bi de defuñ qualification sax ay affaire de sélection lañ doon def rek ma dem comme nii tamit nii rek ni ma defoon lamb sumbi rek ñu dem pour présenter au gars yi dañuy ree quoi
billaahi wallaahi taala a waxtu ji sant yàlla daal noonu laa def ma ne ren gii su ma demul chef de l'État kenn du dem chef de l'État ci laa continuer Dakar ci guddi googu yàlla am lum ma woon waaye xam naa su ma desoon Fatick kenn mënu maa tere ma gàddu poids léger boobu parce que jox nañ ma misaal jox ma suma comme suma diggante ak Malamine nu mu war a demee lambu jooju maag Malamine ñoo war a ànd dem Fatick nga Lamine saa bu muy jël chef de l'État boobu waa Fatick jëluñ ko de waaye yàlla waxoon ne moo koy jël ala kulli aay billaahi wallaahi taala ak waxtu bi ci laa def noonu dem Dakar damaa tëdd suma néegi mag Aliou Jaxaam su nekkoon fii mu ngi Dakar stade dina la wax lii am na keneen tamit ku fi nekk ñu ngi koy wax Ibrahima Jaxaam suma mag la ñoo bokk bàyyi moom chaque jour fu ñuy lay toog ci laa tëdd ci néeg bi di déglu may dem ay 11h midi ba jooy rek continuer ku ñëw ne fekk ma ci néeg bi ne ma lan la may jooy rek continuer ba jéem a gi man naan ndox ma ne ko grand ma ne ko man damay dem chef de l'État mu ne ma yow ngay dem chef de l'État amoo licence ma ne ko xaw ma doon laay de waaye chef de l'État bii dinaa ci dem kenn mënu ci tus mu ne ma comme xamal nu ñuy def xaaral ma booleeg la ak suma papa bu ndaw ñu koy wax Mujaan Jaxaab mu doon liggéey ISRA Mujaan Jaxaab moo nekkoon ku mag bi bu mag bi nekkoon fii ñu dox jaar boori Fann noonu maag suma grand Arfan dem paa bi boole ñu ak monsieur le maire bi nekkoon sum Léo boobu mu ngi liggéey CTO billaahi wallaahi taala a waxtu bii pour ñu defar ma visite contre visite gis nga bu ñu def ay 5h 6h dañ fekk sax paa bi jéem a di wàcc si ñu expliqué ne Mujaan moo ñu boole mu yóbbu ñu ci kaw seet papier mu ne pourtant benn bi rek moo ci desoon ma ne ko mu ne ma waaw mu defal ma lépp ma wàcc si mu des ay photo borolog ak am na lu desoon daal jouri samedi fekk grand mu ngi tëgg maak Ibrahima boobu ñu continuer ñaan dem seetaani grand yi sélection qualification mu ngi war a nekk dimanche nga jour mu àggee garaaw ci bunt bi tak laa dajal suma beneen déw ndey boo xam ne photographe la ñu ngi koy wax Saliou Mbada ma ko ay borog laa soxla mu ne ma loolu dëgg mu ne ma ne ko waaw mu ne ma loolu amul problème taxawal fale def ko jooni fat mu jox ma ko mu ne ma jëlal ma mayal kon chef de l'État bi leer na boog pour cette dimanche bu may dem qualification bu yóbbu ma téere bidon Evian laa yóbbu ak ngem dem jël première ñu doon def qualification ci poids léger noonu la ma région Dakar indee chef de l'État bu Fatick maak ñoom Youssou Ndour ñoom Dun Xaaf ak ñoom Adama ak benn booy Fara mu ngi dëkk Jooral non du Fara Awdi waaye kooku faratu mu ngi dëkk Jooral ñoom ñépp nag maa ngi leen di nuyu waaw ci lañ ñëw nag maag ñoom Malamine problème pour mu ngi nekk 2004 waaw 2004 après ñu ñëw dal fii Malamine dal fale ma nekk fale région Dakar fii région Fatick fale waaye maag Malamine amul umpante
après dañ gisante ma ne ko mu ne ma dégg naa ñëw nga ma ne ko waa Dakar ñoo ma mujjee jël sax heureusement mu indi beneen boy bu tudd Pape Ñilaan maalam yi poids léger boobu non safulaay Ousmane Ndiaye lango maag moo ma daan demi-finale ci poids léger bi waaw mook Jean Paul ñu def finale Jean Paul bu faañu Jean Paul daan ñu ne troisième place bi mag booy bi ma la mi àndaloon waa sum la suma doomi nijaay la lu fa xew foofu moom foofu moom nit mënu ma wax ba ma wax la lii ak nii la sa demee woon moom xam na man xam naa keneen xam na noonu la fa demee woon waaw non du question sax ci film sax di question sax ci film xam nga am na loo xam ne pour nga nettali ko nii du neex ci nopp donte dëgg la du neex a dëgg ci nopp te ñun ñëpp ay mbokk lañ ñun ñëpp a bokk te ñun waasum la ñun ñëpp waaw am na loo xam ne nañ ko rafetal rek mu paase suma doomi nijaay la waaw noonu daal carrière bi demee sant yàlla nag bu wér waaw Mama Lay mooy mujjee secrétaire bi ci kaw góor gi seen waaw non Maguette Diène ñoo defoon demi-finale Fatick waaye biñ chef de l'état bi Malamine moo daan góor gi Senghor final 2004 waaw pare nag wax dëgg yàlla mu def ci lu rafet Lamine damaa doon delloo Dakar de waaye mu ne ma déedéet comme yàlla def na ñëw nga ba troisième place ñun ñëpp ñooy ñibbi sum nañ bokk oto ñun ñëpp gaa yi dem téere ñu waaw mu def ci acte bu rafet daf doon waxtaan ak man di may conseil macha allah daal ku baax la woon daal waaw. léegi nag li nga xam ne moom mooy émission bi mooy lan ngay conseil bëri par rapport ak yéen merci mbor de bëre séeréer lañ ko xamee woon pol bu ci dugg tamit dangaa jéem a sàcc rek ñu boole la ci joolaa soose noonu waaye du nekk cosaanu bëre séeréer moo ko moom suñ buggee nekk ay mbër nag nekk ay sampi yoo xam ne fuñ tourné nit yi di leen wax ne diw mbaa ñu am lu ñu bugg ci làmb foog ñu dellu ci seen cosaan la wax naa téere du bëre jël sa digg bi takk ko téere ba mel ni foole buñ laxas ci balankaar déedéet loolu du daan nit am na mbor yoo xam ne suñ jamono benn butéel rek nga leen di gisee benn téere rek nga leen di gisee ak leneen am na loo xam ne alxuraan nag wax dëgg na yàlla dañ koy defee bëre gaa yi ci luñ wax waaye xam naa ne am na loo xam ne alxuraan bu ko def ci affaire bëre parce que loolu taxul mu jóg xam nga bëre soo ko buggee def da nga yey ñax da nga takk ñax da nga tëdd ci ñax da nga sangu ñax ala kulli aali xano bogoo daat si boo daat wondox toog daat soo ko ref mbir ndaa mi gimi mbir na antenne oxaan ndiig bo comba mbet wekam ɓaat na pare iro oxe pare na mi boog mi ne janga teguma njom pare anga seek bo commencer seek fe ga ma fangam xan ne refe o feet ndiiɓa de a saako ne yenuma seek fe ten ɗeeta mbala a sawa kene ma ndef teegu mbala nam yentum nana kaga kam com ke mafre a mawe ten commencer a wajana seek fa mbaan to weta xaake